dam day sa lii naka dana taxale sa lii waaw fekkee noonu ngay taxawee lu baax dana war de sinon du ngeen xam léegi père wax ji day nekk benn wala ñuy wax wax ji mooy wax ok d'accord damay toog da ngay xaw a tëdd dañuy toog xaaral ceer avancé waaw defal leen seen may dabal ne non non yow kaay nii kon da ngay ñëw taxaw ci jigéen kaay taxaw ci jigéen ñi nii non léegi waaw kañ ñëw ñu xool ba xam fu mu nekk kañ bu ñëw fii lay taxaw jigéen di ah comme non Zeyna so ba nga war a waaw léegi kii taxaw na taxaw si digg ngeen seeg kan baana no ke kañ mooy kañ mu ngeen Mor e jabata re mais kañ ñëwul ni kañ ñëwul ni gaay mora ñëwul ni fii ci dëgg bi fii waaw putel nala gaay seet kañ wul kañ putel kañ bana dena yaarul ci ko ni c'est bon hein gars c'est bon ah ñaari yar gaay ko do la arrière ñi mëna taxaw rajaloo baax wala no fi baax la ci bismillah bismillah Thier commencé Thier baana waa demal day baana Thier jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax a baax seen yi nga xam te ñoo fi teew tey ci li nga xam te mooy ci réunion bi am ci entre CNG ak promoteurs yi ci décret bi nga xamante ne bii jóge na ci ministère de l'intérieur ñu ngi taxawal ak ki nga xamante ne bii mooy le porte-parole du CNG muy Kandji Production bu doon waxtaan ak moom réunion bi nga xamante ne bii am na ci diggante CNG ak promoteurs yi lan moo ko waral Moustapha ñu ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar. waaw jërëjëf Thier ñu ngi leen di nuyu ñëpp ñuy seetaan à travers différents sites yi nga xamante ne bii ñoo fi nekk tey pour ñëw tey ci ndaje mi nga xamante ne CNG daf ko sababoon digganteem ak ñi nga xamante ne bii ñooy promoteur de lutte yi te kenn umpale wut ne boo ne làmb promoteur ngay njëkk a wax ndax ñoom ñooy bailleurs yi ñuy fàttali rek ne waxtaan wi tey ñuy fàttali ne waxtaan wi moo jiitu décret arrêté bi nga xam ne moom la ministère de l'intérieur génnee waaw boo gisee nag ñu woote waxtaan bi boo gisee ñu woote waxtaan bi dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon woo CNG bi xamal leen ne dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb nit ñi di génn ci biti ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññeeku ngeen jox ñu ci ay xalaat bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu làmb ji mën a continuer ñëpp di ko seetaan ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy jëre ne ci réew mi bi loolu amee nag ñu convoqué promoteurs yi communiqué bi dolli ko ci ndax communiqué bi avant muy ñëw fekk nañ ñu convoqué woon promoteurs yi ngir ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom communiqué bi tamit bi mu egsee dafa firndeel rek li police doon laaj CNG bi gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare CNG woo promoteurs yi waxtaan ak ñoom ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible d'accord ci ne ñoom ay bailleurs lañ naam waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor ndax avant nekk promoteur citoyen sénégalais nga d'abord ci kaw loolu ñu waxtaan décision yi ñu fi jëlee
te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje mi ñu nekk nii sama ginnaaw mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne bii dañ koy siffler fii ci arène bi. te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa naaj. moom lañ koy siffler 16h30. mooy combat préliminaire bi. ok premier combat. bu ñu ñëwee ci grand combat yi. amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19h dañ koy siffler gën gaa yàgg lañ wax. su fekkee 9e combat bi pare na ci 18h. balaa 18h15 ñu siffler grand combat bi nit ñi seetaan ci nit ñi ñibbi kenn bañ a am benn problème. beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi mu nekkee ay sièges 22000 places la woon. léegi CNG dafay am droit de regard ci billets yi nga xamante ne bii moom la promoteur yi di def. léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22000 billets ñëw ci stade bi nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg wala muy indi yeneen problème ci biti. dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi bu ñu demee ba gis ne liñ la autorisé woon egsi nga ci ñu alerter police bi nga xamante ne bii moo fi nekk bu dee gise la kenn dootu jaay bu dee stade bi la kenn dootu ci dugg. lii mooy ñetti points yi nga xamante ne bii tënk nañ ko ngir yombalal police liggéeyam. muy lamb yi di teel a commencé lamb yi di teel a tas nit ñi teel a ñibbi promoteur yi di sàkk di wàccoo ak 22000 billets yi nga xam ne moom na stade bi wax ne moom la mën a def ngir lamb mën a continuer ngir lamb mën a ñoŋ. lii nag day kàddu yoo xamante ne bii CNG moo ko tënk ànd ceeg promoteurs yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci waxtaan wi te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte. kon d'accord am na ci li CNG proposé promoteurs yi. waaw ñëpp d'accord nañ ci te ñoom ñëpp ñu ngi nii suñu ginnaaw ndax damay fàttali ne promoteurs yi avant ñuy doon ay promoteurs ay citoyens sénégalais lañ. amul kenn kuy nekk ci réew mi koo xamante ne bii jàmmi réew mi gënut a ñor promoteurs yi parce que l'épanouissement et le problème de la jeunesse a toujours occupé une place primordiale dans le programme des promoteurs. C'est sur cette lancée que ñoom ils sont devenus des promoteurs pour produire et promouvoir la jeunesse sénégalaise en passant par la lutte muy domaine bi nga xam ne ñoom yàlla da leen cee natt ñu nekk ci di ci yëngu. kon nag kuy def loo xamante ne bii da ngay contribuer ci développement bi doo lor kenn. kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñoŋ d'accord nañ ci à 3000%. ngir làmb teel a commencé teel a tas bii di règlement muy jàmmi Sénégal. à part loolu bi mu jeexee dañuy gis benn circulaire bu génn démb ñu ne dañuy arrêté làmb ba jusqu'à nouvel ordre. loolu CNG ndax la fa gisee. non waxuñ dañuy arrêté làmb dañ ne police dafa def communiqué. ne dootul yóbbu policier ci làmb yi. ok jusqu'à nouvel ordre. ndax ñoom am na luñ ñu laaj. dañuy xaar ñun ñu tontu leen ci. ñun nag waxtaan nañ ci ak promoteur yi d'accord nañ dañ leen ciy tontu. di rafet njort yi ne incha allahu rabbi mbir mi mën naa jugaat ñu continuer suñu activité incha allah. beneen bi ci des ci face à face yi. waaw amatul benn face à face bu ñuy autorisé benn mbër ngay indeeti benn accompagnant di ko indi foofu di ko dugal ci biir ba muy indi benn coow. loolu waxtaan nañ ci ak promoteur yi. ba promoteur yi lépp lu leen ne CNG ne lii lañ bëgg ñoom ñu ne waaw ngir làmb jëm kanam. mais ci wàllu face à face yooyu dañuy gis promoteur bi day jël li nga xamante ne mooy accréditation jox ko mbër moom la ñu tamit di ko jox ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal est-ce que décret boobu génnee tamit promoteur bi yokkatu ci suuf jël bracelet yi jox ko yeneen ñi àndal mbëri loolu mun ngeen ko. jërëjëf Djily non loolu contrôlé nañ ko li tax ñu koy contrôlé mooy promoteur bi mooy def te promoteur bi lañ waxtaanal. promoteur bi d'accord nañ ne ñoom ci seen biir kenn dootul jëlati bracelet di ko joxe ci ñu jiitu li CNG maye kon encombrement dootul am. kon point boobu waxtaan nañ ci ba rek dootul am benn bracelet incha allahu rabbi. léegi beneen bi mooy que tey ku ne xam ne ne Ama Dia dafa waroon tëgg làmb suba ci kàttanu yàlla Bamba Milano waroon tëgg dimanche ak Albourakh ak Gaston production. làmb yooyu. naka la samedi ak samedi. lan moo ci solution après. waaw non làmb yooyu ni muy mujjee nag wax dëgg yàlla xam nga CNG c'est un démembrement de l'État. te amul ci règlement yi. làmb mënul am sans sécurité. bu fekkee nag police dafa def communiqué ne mënul yónnee sécurité léegi ci làmb yi. dañuy tënku ñoom ci liñ wax. ñaan yàlla nag ak suggestion yi ñu leen jox bu ñu leen yóbbulee lettre bi ñu levé waat. mais loolu ñu wax feeg dindeeguñ ko làmb mënagul am parce que kenn mënul tëgg làmb sans sécurité. ok waaw. sama wala. mais Thier. waaw si sëriñ. léegi li ma bëgg a xam dans tout ça. waaw te tey maanaam communiqué bi muy wàcc le promoteur bi nga xamante ni moom moo doon organiser dimanche. waaw moom bu communiqué bi wàccee est-ce que le président du CNG daf ko woo personnel xamal ko kat ministre de l'intérieur bàyyi na fi bataaxal bi nga xamante ni day woy ni lamb yi nga xamante ni moo des yëpp war a am amatul benn sécurité bi nga xamante ni leen ko war a jagleel est-ce que moom le promoteur bi nga xam ne moom la concerné moom Makan wax nañ ko la wax ñu ko loolu si teewaay bu ñu taxaw. mais loolu Serigne boo déggee waxtaan wi. loolu moo sabab waxtaan wi tey ñu woo promoteur yëpp liñ gis ñoom ñun loolu la ñu gis liñ jot ñoom loolu lañ jot ñu waxtaan ceeg ñoom xamal leen ne lii fi nekk léegi nañ proposé lii yónnee ko suñu ay kilifa
buñ ko d'accordé làmb mën a continuer waat mais pour l'instant kay waxi làmb moom mënaguñ ko wax li ñuy ñaan kay mooy ñun liñ leen di proposer mu doon loo xam ne lu leen satisfaire la bañ lever waat mot d'ordre bi ñu commencé continuer waat suñu ay activité am nañu yaakaar ni fii ak dimanche solution mën a trouver comme que da ngeen yóbbu leen waaw am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu fekkee lii nga xamante ni moom lañ wax yóbbul nañ leen ko di ñaan yàlla tey fii ak dimanche la fi affaire bi mën a régler ba lamb am incha allah rabbi loolu am nañ ci yaakaar mais yaakaar rek lañ ci am nag waaw jërëjëf ku ne li nga moom xam nga ko. mais nan def ndànk rek. ku ne xam nga li nga moom. ku ne xam nga li nga moom ku ne xam nga li nga moom nag. ku ne xam nga li nga moom. Bamba dañoo sàccoon micro Thier Parcelles ku ne xam na li nga moom.